abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. Mbàkke dañuy santaat yàlla bu baax li ñuy wax yow rek lañ koy seedeel li ñuy santaatee yàlla olof dafay wax Cheikh Bakary wax na ko léegi ku yokkul da ngaa wàññi te ñun yëg nañ yokkute dëgg la ci yow dëgg la ci yaa aji dëgg la ci njaboot gi waaye ci ñun rek sax dañoo yëg yokkute bu wér a wér a wér yaa aji nag du ñu wax ci moom lu bari ndax lu ñuy wax ci moom rek ci ñun lañ koy delloosi. kon ñu ko ànd ak ñu tuddoon léegi soxna Ndeye Gueye doomam moo ci jiitu di sa doom ak soxna Maam Diarra soxna Maam Bousso ak ñoom Ndaw ak ñëpp ak sunu rakk yi nga xamante ni bii ne moom la ñu bokkul kër te sëñ Fallou di suñu mag jiite ko ñun ñëpp ci ànd liggéey bi noonu la ko sëriñ bu bëggee ni ko sëriñ bu bëggee nag noonu lay amee daa nga ñu wax naan du nu ngeen bëggee noonu mooy am waaye ni ma bëgg mooy am kon yow li nga bëgg far force day am alhamdulilah. nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu di Serigne Mountakha mi nga xam ne tey moo toog jotaayu Cheikhul Khadim di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax tey ñaan jotaayam bi yàgg
yàlla def ci kiimaan ci jotaayam lu mus a defal kenn te barkeel liggéeyam te sëñ Tuubaa nangu ko te bokkook moom te lu nu ko ñaanal lu ne rek lu nu yéene la wax ko ndax nit ki boo ko xamul doo ko mën a yéene lu baax boo ko miinu tam doo ko mën a yéene waaye moom nag ku ko miin da nga ko yéene lu baax kon yàlla na ko fi yàlla bàyyi te bokkook moom di nuyu sunu kilifa nu nit sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal di ko jaarale ci sëriñ Basiiru Mbakke mi jaar wen kër gi ak sëriñ Abdou Fatah mi yor kaddu gi Mbaye sëñ Fallu daan nettali ci ba làmmiñu boppam dafa wax ne sunu baaje de moom rek la ñu am buñ ko amutoon tam danañ ko wuti waaye nag am nañ ko loolu la wax de waaye yéemu ci moom nag dana maa fekkee 1945 sama mag ju baax ji ba mu demee man yàlla dogal man maa fi nekk tey la wax ba ma fi nekkee nag moo tax man tam ma am yéene ci yéen nag ndax nit laa koo xam ne ngottuma la wax dana nit ku nit laa xam ne koo xam ne yàlla dogal ne ngottuma te moom kat ña féete penku dañoo am kiiraay noonu ñu féete soow tam am nañ kiiraay boobu nag laa bëgg nañ mu ñëw ñu yërlu nag muy magal gi mu daal di koy woote dëkk fi ñu daa wax fii sëñ Modou Bousso Dieng dëkk ñànk la tuddoon fi la ko njëkk a woote moo indi bis bi tey daana wax naan nag woote yomb na waaye ku woote yàlla nañ la wuy si waaye ku ñu wuy si yàlla nga xam loolu leen doyoo nee na nag moom lim leen doyoo mooy santale ko yàlla la waxoon te nit ki boo ko dee santale da nga ñëw ba ca moom fa mu dëkk nga fekk ko fa kon loolu moo fi indi nit ñi nag jàmbaar lañu bañ leen wooye ñëw nañu jamono ji fii mu toll ku ko xam da nga xam ne neexut waaye yàlla jeexalu dara ginnaaw ñëw nañu nag li ñuy ñaan noonu te sañ koo ñaan mooy suñu kilifa yàlla nañ fi yàgg waaye noonu dongo yi tamit nag yàlla nañ fi yàgg te am lu dem def suñ poche yi ba di ci mën a joxe addiye la ca des nag moom sañu ñoo jox kenn digal waaye danañ xam ne suñu bopp leen liñ ci jéem li ñu bëgg a dimbalee suñ Muntaxa mooy jub te nangoo jaamu ci yàlla buñ ko defee rek mën nañ ko dimbale yor nag xam nga yàlla sàkk yor sànq guddi lam ca namm kenn du ci xam dara maa ngi mi tamit lam ca namm kenn du ko xam waaye lañ daje ngërëmul sëriñ bi loolu daal ñaan nañ ko ci yor gi noonu waaye nag doo xam ginnaaw yor day am timis di am ngoon am te noonu màggal la ñuy def fi mu ne du yor gi la ñuy màggal noonu dañuy màggal la ñuy màggal nag mooy moom loolee mu bëggoon nag sant la yàlla di fas yéene rey fii ba suba rek di togg ka yàq fii ba suba ngir teraanga ndax lim na defal mënuñu koo fay waaye danañ ko sant la yàlla de loolu moo indi bis bi nag kon ñu ngi leen di sant yéen nag te di xam ne seen i kilifa yi leen yabal mat ngeen ko leen mën ngeen a yabal ndax nit bu amee yar rek lu ne mën na ko am te nit ñi amuñu jot ñi li ci des nag mooy bokk yaa ngi nii dongo yaa ngi nii jëwriñ yaa ngi nii toog baax di ñaan baax sëñ Cheikh mi Mbacke moom Serigne Falilou suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naalal Serigne bi suñu borom yàggal lépp maanaam bu Serigne bi xasee wax amatul yenn kàddu yi ñu ciy teg lu may yeesalaat suñuy njëbbal suñuy pas-pas ak suñuy kóodite ak sunu yaakaar tam ci Serigne bi bis bi itam lépp luñ ci mën a def rek di bokk di ñaanal Serigne bi rek kanu ci war suñu borom yàggal ko fi ndax ak dundam am na njariñ lool ak dundam léppam njariñ la kon yal na ko suñu borom yaakaar yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko ñun ñi ñëpp lii nu doon moonu ko def ki la def li la doon nag loolu itam mënta toog ngay wax dara ci moom waaye li ñuy def daal duñ ko sant waaye sañ nañ koo ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko. seede ni Cheikhul Khadim Khadimu Rasul amul morom kenn la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba Khadimu Rasul li tax nag ñi sant yàlla mooy woote bi Cheikhul Khadim mu woote te Serigne bi wax ko léegi te di ko faral di wax ci kàddoom bariwut de wala néew na de ku ko wax kaa leen sant le ma yàlla te sant ak yàlla nag njariñ képp nekk ci ndax yàlla moo ne su ngeen bëggee yokku te sant leen ma su ngeen ma santee dinaa leen dolli kon ndeke Cheikhul Khadim ak yokkute rek la bëggoon ci ñun loolu moo waraloon mu bëgg ñu jàng alxuraan ñu jàngal ñu xam-xam suñu noppee ñu tarbiya ñu su ko defee ñu mën a jariñu fii jariñu fële ñu jëm ñaanal maam Cheikhu mi Mbàkke suñu borom yàggal ko saxal ko te wéral ko ñun de xamuñu te fekkeewuñu Cheikh Mamadou Fadal moom la ñu xam moom la ñu fekkeel te lépp lu ñuy wax ci Cheikh Mamadou Fadal suñu gëstoo gis ko ci moom kon balay sa yàggal wéral
di nuyu di sant suñuy jëwriñ suñuy kilifa ñoom ñëpp rek sans exception ku lim doo matal ñaan nag ñu yàgg ko teewee te yàgg ko ànd ak wér yàgg ko ànd ak xéewal yàgg ko ànd ak tawféex te yàgg ko fee fekk te léppam di mat. ndax naru ma woon jël kàddu mais ak cant moom cant rek la mën a doon kon ñu nga sant sëriñ bi bu wér a wér muy alaaj Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ndax mooy suñ sëriñ Touba mooy suñ Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ndax ba ñuy ànd ak moom di liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke lu yàgg la te dara mu see yàqu jëmm ji doon wax muy sëñ Modou Ba moo jiitu woon liggéey bi fii kon bu yàlla dogalee ren mu ñëw màggal si jóge Espagne ñëw fekk màggal gi kon ak tawfeex la mu ñëw yéen ñu yor sit yi ñëw fii tombi kon ak sant yàlla la ndax ñu ngi sant alaay Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ndax wax na ko nee na nu mu mel sëriñ bi la te léppam da koo jox sëriñ bi ndax buñ santee ñëpp jaare la ko su moom sant na mbooloom yëpp. abonné leen seen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.